asalaamaaleykum. allez départ dama ci ma ne seen maam ñette si que fëri ñii dëkk ancien wi di maamu département yëg village ñii di wax naan Ousmane dafa dem assemblée demul tey demul ëllëg Ousmane du dem tey du dem ëllëg fii laa toog nekk premier ministre de Sénégal Ousmane Sonko mënul dem fale naan sa taa jeex na kee naan ka sa taa jeexul ñuy xuloo ci kawam li nu bëggoon liggéey ci Sénégal duñ ko liggéey Ousmane Sonko dama ni Imam Diop sama sët yi ay waay sama sët yi nga xam ne yéen a nekk ci internet bi ak sama sët yi nekk ci TikTok bi ak actrices yi dama ni leen taxaw leen défendre lii ñii nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko dem assemblée du fa dem tey du fa dem ëllëg wax leen ma waxal leen ma joxal leen ma audio bi Ousmane ni ko sa maam nee na nga gàdde premier ministre bi ndax dafa Sénégal gii dafa am bukk yu sàngoo déru bëy bu leen kat nangoo tey bu leen kat nangoo ëllëg Ousmane Sonko na resté fee nga xam ne mooy premier ministre bi ndaxte li ma bëgg rek la foofu la ko war a réglé waaw wala bu fekkee assemblée bi mënu ko kii mu jox ko kii maître kii borom karaw ga weex ka maître ba lu mu tudd mooy ka àndaloon ak moom ban kaa tuur kii ba lu bon la maître xaw ma kan waaw mooy borom béjjaaw bi paawu béjjaaw bi naka jox assemblée wala na seet ñu am solo ci biir réew mi mu jox leen assemblée waaye dunu nangu tey duñ ko nangu tey ñun magum Pastef yi nekk ci Saint-Louis ma di maamu tous les départements di seen maam yëtte si fëri yi waxal leen ma Ousmane ni ko du dem assemblée tey du dem assemblée ëllëg bukk yi nga xam ne nag ñooy bukk yu sàngoo déeru ba yi ñu naan dafa dem Ousmane dafa dem assemblée du fa dem tey du fa dem ëllëg ndax yéen da ngeen bëgg yàq nag dignité Ousmane Sonko yàq personnalité bi mu am ci biir Sénégal te ñun xale yi ñu doon ko fal suñu premier ministre la na jege Diomaye bu mu dem assemblée tey bu mu dem assemblée ëllëg na fa teg ñu am temps ñu am xam-xam na fa teg ñu am xam-xam Ousmane sa ay maama ñi laa wax ni la bul dem assemblée te ngeen yéen xale yi ci diaspora bi sama sët boobu di Imam Diop frère Bousso waxal leen ma xale du TikTok bi ni taxaw défendre loolu bu Ousmane dem assemblée tey bu mu dem ëllëg na taxaw gérer premier ministre bi bépp loo xam ne dafa dana ko war a lijjanti dana ko lijjanti man a seen maam te ci kafari yi à Saint-Louis di maamu tous les villages tous les quartiers mag ñëpp ñoo ma jox seen parole magum département yeeg magum village yëpp maa yore seen parole audio bii jàlleel leen ma ko Ousmane ni ko sa maam yëtte ci kafari yi à Saint-Louis di maamu tous les départements tous les villages nee na bul dem assemblée tey bul dem assemblée ëllëg ñi laa dem loo assemblée nag bu seen pexe juboon doo toog ci réew mi Diomaye du toog yow doo nekk premier ministre déglul xale yii nga xam ne ñoo la fal te déglul population Sénégal gii ak waa diaspora bi xale yi am na xale yu jàng am na mag ñu jàng ñu nekk ci yow yóbbu leen assemblée ñu taxawalal la fa lépp lu nu war a àtte nu àtte te nga dimbali ma nag ci loi boo xam ni bépp journaliste naa fekk nga interdit ko ci réew mi bindal ma loi boobu soxla naa ko Ousmane sa maam soxla na ko man journaliste yi yee ma sonal fen guddi fen bëccëg mag ñi sonnoon nañu ci waxum télé yu fen yi bépp journaliste wala bépp chroniqueur xaw ma ko lu koor la xaw ma danoo toog di wax seen délayaasu bopp lu leen neex wax dégg nga dama bëgg na nga arrêté ñooñu def benn loi boo xam ni amatul journaliste loo xam ni maanaam da ngaa yëkkati sa kàddu wax njiit yi lu bon na dagg wateel leen loi boo xam ni dafa régler presse bi wateel leen loi boo régler presse bi Ousmane sa maama la ñaan lii frère Bousso Imam Diop dimbali leen ma ngeen joxal ma lii képp koo xam ne militant Pastef nga déglu sama audio bi joxal ma ko Ousmane maa ngi leen di sant di leen di gërëm waaw sama doléance laa doon wax seen maam dafa bokk ci xeex bi di maamu Imam Diop masa diaspora ba borom força te seen maam dafa doon def força. Ousmane Sonko fenn la demut assemblée ba fii la déj ànd ak Bassirou Diomaye du jël benn ministre premier ministre di ko fi teg
Ousmane Sonko na jël El Malick Ndiaye mu riig ko ca assemblée ba yéen du leen fa riig waaw du ngeen ko wax li muy def Ousmane Sonko kenn du ko wax li muy def tuuti ngeen te du ngeen ko wax ba Ousmane Sonko def ko te ab Bassirou Diomaye Faye du ko wax ndax xalaatu ko sax di ko wax Ousmane Sonko fa mu bëgg a toog lay toog ma seet ba xam lu ngeen ko mën a ba xam yéen lu ngeen ko mën a fexe ngeen wet bu nekk mënulu leen ko gat ngeen du gëtti ci waxee nañ jóge ca fee dem ba Bassirou mën a liggéey kon Bassirou day toog ngeen di ko exploité que dribble wuutewul meetar Ousmane Sonko da ngeen ko bàyyi looloo leen dese Ousmane Sonko ni jël matuwaay moom it man xaw ma ban saaru ni la mu yëgër loog mbaa mënu solor mbubb du jóg ñëpp ndey ñii ñu ba ko ah wax ji jeex na tëral loi bi moom Bassirou waaye kii moom bu lakkal Ousmane Sonko ek fii rek ñu ko jabolise rek mu naqare lu muy yëgër moom xañ na deretam naa laaj lu ko waay def mu buñ ko ñu naqal na lu ah yoo xeex nga assemblée bi dëkk bépp si la lekk ñu naan fajar la nit ñi def ndax bëgg laa may doole may nañ la doole ah looy def di yoxee ko déglu nii